imam Moussa Gueye lii may wax sëñ Saliou Sarr ni ma ko nettalee la ko nettali mu ne sama am sëñ Babacar Si woo leen ñu ñëw mook ñi ma àndal ñi mu ko sant du ma tudd ña ca des nee na mu ñëw mu ne ko Saliou waaw mu ne ko ah maa leen digoon ne lii laay dund lii mooy téeméeri at mu ne mu téye ci bopp kurusam mu ne waaye yàlla dogal na su ma ko fi dundee ñu bari danañ yàqoo ci man te loolu taamuwuma ko tànnuma ko ma dagg sama dund gi dem moo ma gënal ñu yàqoo ci man ndax ay mbindeefu yàlla lañ te almartabatu laa tusaamih te bugguma mukk liggéeyu Seydul Haaji Malick Babacar di ko xejamal su ma ko yokkul duma ko wàññi mu ne ko kon su ngeen demee mu ne dog bu gàtt la ñu jox nañu su ngeen demee ngeen sikkar ko balaa fajar di xar mu ne matul téeméer dog ba mu ne ko su ngeen ko sikkaree dina am jëmm ju génn feeñu leen kenn ko ne te bokkuñ fuñ ne de mu ne ko jëmm jooju bu leen feeñoo na ngeen ko ne dañ bëgg sëriñ Babacar Si jógee ci àddina bi toxu dem barzaq sëñ Saalihu nee na ñu ne góor gi kii mu ne waxuñ ko dara ñu jël dog bi dem nee na dañ daan naafi la waaye ñun ñëpp dañ waxante ne bu kenn naafi la na ñëpp nelaw ba biddanti ndax góor gi lii muy wax moom waxu woon ñun ñu soxla ko mu ne day dem nee na ñoom ñëpp kenn deful dog bi sëñ Saliou Sarr nee na ñu ñëw mu ne ma ñëw nuy si sama nijaay rek mu tàkk ci sama kaw ah Saliou dama lay sant du ngeen ko def da ngeen maa gën a ragal yàlla wala da ngeen maa gën a bëgg a dund tey nag dinaa xam wala ma ñàkk a xam tey na ngeen ko def wala ma jëflante kook yéen mu ne ma xam ne ah kon bal ba tàkk na nee na ñun ñëpp ñu dem nag takk suñ fit def dog bi nee na kenn ku nekk ci ñun bokkul fuñ teew de waaye jëmm ji kenn la nee na bu njiit balaa dog bi di yegg rek jëmm ji yegg si lu ngeen bëgg ñu ne ko sëriñ Babacar Si Seydi Aboubacar na toxoo ci àddina bi dem barzaq loolu lañ bëgg mu ne mes nee na ma xëy na ma ko daan defee di ñëw di nuyu si góor gi rek mu muuñ ne ma waaw kay ñii la maa ngay dem waaye nii ma leen di wax ci ngeen di ma gis ma di leen gis fa may tëdd ëllëg ca barzaq mooy raw mooy raw te foofaa ëpp jàmm di ngeen mucc ma mucc nee na dënk ko nag yam koy dënk yépp nanduwul dafa làquto di du seetaan bu nu jëflanteeg ak gayndem yi mu baat jëfi baatin ja ca moom ñëpp ko fekke jëfi yaaram ja ca moom ñëpp ko fekke salli rabbi sallu ala nabi ñun ñi dañu war sant yàlla mbay dafa fop tiis wi naroon gar njaboot gi li ko yàlla defal dajal na ko am xel doon war roy ci ji fi mbay si njaboote salli rabbi sallu ala nabi rafetul doomi gaynde njaay wëcc waa soom jaxasoo xar yaa yàgg gay loxo yi rafetul doomi gaynde njaay wëcc waa soom jaxasoo xar yaa su ko xar yaa yabe ca moom la du caaxaan dafa war dellu àllu moo gën a weeglu salli rabbi sallu ala nabi kon salli rabbi julli ci yónneen ñaanal mbay salli rabbi julli ci yónneen ñaanal Cherif sallu rabbi julli ci yónneen ñaanal ki jël woy de soxna Umu mooy borom Wilane TV waaye moom lii la gën a mën sax ci lii waaye tamit li yonent bi waxoon laa gis ci moom salaay salaam dafa ne
bi ñuy wax ci Seydina Omar ibnu Xattaab mu ne def leen ndànk nag ku leen mënoon ca ceddo ja bi mu tuubee moo leen mën ci diine ji moom mii nii mu mel ci woy yi noonu la mel ci technique bi. Abdou Aziz Seck Alaaji Abdou ko uuf tuddee ko boppam mooy gérer Cherif Dabakh TV mu jàng université ba am diplôme dem Maroc jàng fa ba am ay diplôme te technique télé rek la jàng télé yu bari fii biñ koy installé ba ci Walf Fadjri ci la bokkoon léegi moo yor Cherif Dabakh TV bi waaye ni mu wayee dee ca ngoon ba tey maa ngi koy woo mënuma ko jot dafa waye di ba kenn xamul lan la rek moom daal cat baaxut waaw wallaay yàlla xam na ko bañ jullee jumaa ba may julli tàkkusaan maa ngi koy woo mënuma ko jot wilaa na ngi nii toog lu Abdou Aziz di def ci technique rek mën na ko te jaarul ci bangu école dëgg la wala déet ci daara ji la jaar kon nitu jaara ji ëpp na ñoo xeeb kon jërëjëf Wilane sëñ Saaliwu radiyallahu taala anhu sëñ Saaliwu Sarr moo ma nettali lii ma wax nii ci digganteem ak Seydi Aboubacar waa ki nga xam ne doomu aadama yi seen mbaax ak seen ñoŋ ak bëgg ñu mucc jaral na ko mu dagg dundam dem kooku bokk nag kiy ñaan lu gudd fan ak wér nañ waxante dëgg ba ciy dugg lu xalwa waaw looloo fi fees di kon nag sa maam woyu Issa Laay bi laa bëgg ñu tëjee ko bu ñuy pare ñu bëggalee ko soxna si tabaarakallahu ndax sopp bu ñu la sopp ak cofeel bu ñu am ci yow ak sa wayjur soxna Asiyatu waaye rawate nag sëñ Moustapha kon nag li ci des mooy balaa ñuy dugg ci dog bi moo di li Alaaji Abdou Aziz wax sa maam sëñ Babacar Si rek mooy dëgg waaw loolu rek mooy dëgg ku toll ni sa maam Cheikh Alhaji Abdoul Aziz li ko yàlla defal ci àddina may yi ko yàlla ràng daraja ji ko yàlla sédd gëmbul ku dut sëñ Babacar Si wax na ko fii ci ziar général ñépp a ngi toog keroog Seydi Jamil rek a manqué ci ko sëñ Babacar Si jur mu ne yéen ñépp ñi Seydi Aboubacar jur keroog sama am Serigne Cheikh a nga fa ñépp a nga fa Seydi Jamil doo nga manqué keroog mu ne yéen laay wax yéen ñi Seydi Aboubacar jur ak ñim sete ak ñii taalibe ak ñii soppe ak ñii xarit yéen ñépp su ngeen jëloon seen cofeel ci Seydi Aboubacar teg ci balance man Abdou ma jël sama cofeel teg ci balance ba ca des mu ne billaahi sama bos daaneel seen yos sama am Serigne Cheikh Tidiane si moo jóg ne ko papa wax nga dëgg ni nga naajalee sama baay sëñ Babacar Si kenn naajaleewu ko ma joxe ci benn misaal man de bu ma Thierno Bachir doon yónni faaw ma ne comme Aminata nga Sacré-Cœur danaa dem ba Sacré-Cœur ne ko bébé Thierno Bachir a ma yónni Tamba ñaanal maa ngay dem comme yata newu fi mu nga ca Canada dama naa moom it ma woo ko téléphone ne ko bébé xaw ma luy xew de maa nga jëm Canada waaw maa nga jëm Tamba Thierno Bachir a ma yónni waaye seetal sa maam Alaaji Abdoul Aziz 1947 Thierno Yaxya Li moo ma njëkk a nettali Alaaji Abdou door a nettali ci la fi Sayid Tayib ñëw officiellement di sëtu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane si di sëtu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane si Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif Al Maktoum bu Faas bi mu ñëwee sëñ Abdou Alamine nettali na ma mu ngi ma ko nettalee ci ay numaan jaxate gàmm guñ fa doon def mu ne keroog sëñ Babacar Si kër peer la dem àbb ko ñu abal ko mu fas yéene dalal fa shérif nee na matériel ya fa newoon yépp mu génnee ko
def fa yu bees tàq. ñi shérif waroon a àndal mu laaj leen ne leen shérif lan la gën a bëgg ci lu may jëfandikoo comme lekk ñu ne ko moom de yàlla daf ko nattu ci mbote xar su am 6 mois moom la gën a bëgg. mu ne billaahi sëñ Abdou may nettali de al amin mu ne sëñ Babacar si woow ma ne ma Abdou toppatoo loolu mu ne man maa yónnee Jolof mu ne camion mbote lañ indi Tiwaawan keroog. mu ne bi Seyid Tayib ñëwee sëñ Babacar si mu ne dafa yoroon sedd sëñ Abdou nee na tànki neen la sëñ Babacar def ci karo yi nee na bu tegee tànk bi xaw a teggi tuuti mu ne sëñ Abdou moo may natte mu ne ma ne ko góor gi solo sa xuuf yi boo xuuf mooy dàll yooyu di mel ni kawaas Xalifa Jàllo bi am na ko mu ne ko solal sa xuuf yi ndax danga ñuy indil coono rek ñeme woo sedd mu ne ko bii de yàlla mën na ma ci musal si Malick ndax gisuma Seyid Tayib de Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yi laa gis ni ko gisuma Seydi Tayib de Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yi laa gis moo tax sañuma ko. nee na moo indi shérif ba kër père defar ko dalal ko fa shérif def fa ay fan mu door ko ba yeewi mu dem ci biir dëkk bi. nee na loolooy sabab bi ba shérif demee sëñ Babacar jënd ko ne du ma nangu keneen ko fa fanaan ndax ormaale ko Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. li ma ciy indi li tax ma dugg foofu Alaaji Abdou Aziz nee na man la woo sëñ Babacar ne ma Abdou Fuuta kenn doyuma ci ku dut yow demal ma Fuuta nga ne leen mënoon naa teral shérif waaye dama bëgg ñëpp barkeelu ci ñu jox la àddiya nga indil ma ko ma jox ko shérif. Alaaji Abdou nee na bi ma koy wuyu ji maa ngi sol mayluus bu ñuul heureusement tey lu ñuul laa sol soxna wu ma gis nga lii ma sol nii yow laa ko sañseel yàlla xam na ko. Bookar Si moo jënd tisi bi booba maa nga Canada ne ma jëndal naa la tisi bu rafet mosuma laa gis nga sol yére bu ñuul ma ne ko waaye xaraamut dama koy sol mu ne ma jëndal naa la ci benn ma ne ko ça fait le compte joxal ma ko Cheikh sama tailleur bi nekkoon na ko ñaw bu rafet 2 pièces ma xaajaan dem ca faawaat de wele ba billaay nii la Bookar Si laaj leen ko nii laa ko waxee ma ne ko ndax soxna ummu laa koy solal pour doser ci waaw samedi ba tey moom laa sol photo yi wër na àddina bi yëpp samedi ba tey moom laa sol lool mu rafet bi bëgg a dee Alaaji Maalik tax mu rafet de waaye du man yéene baa tax yéene ba waaw yéene dafa rëy waaw niyatul muumin ablagu min amalihi sallallahu alayhi wa sallam nee na yéeney jullit moo ëpp doole jëf ba ndax nit dina yéene lu mu mënut waaw nit dina yéene lu mu mënut waaye su ko yéenee te muy yiw rek yàlla mottalil ko waaw mu ngi noonu kon lii moom moo ko moom. Alaaji Abdu ne bi may wuyi ji sëñ Babacar Si mu ne mayluus bu ñuul laa sol mu ne ndax bu ma ko daan wuyi ji bëgguma sol sax mbasin muy def bruit wi ndax ñàkk teggin la ci kanamu sëñ Babacar Si seetal loolu mu ne mosuma sol mbasin buy xotong-xotong yi ci kanamu sëñ Babacar Si mu ne yàlla suturaal na ma ñaar yi mosul am sama digganteeg Seydi Aboubacar ñu ne ko ban ak ban mu ne mosuma woolu ma ñëw di yëglu ne yegsi naa mu ne damay ñëw rek làqatu ca bunt ba mu ne am na bés ma def ko yàgg fa lool mu ne ba sëñ Babacar Si yónni kurdi yu gay ne ko Abdou de dama ko woolu woon te Abdou daawul yéexee nii mu ne ko Abdou ñëw na bu yàgg de mu ne ko anamu mu ne ko mu ngi ci gannaaw bunt bi toog nee na mu ne wax ko mu yegsi nee na ma yegsi mu ne ma yow rek laa doon xaar Abdou mu ne ma sañu ma ko fekk Abdou wane naa yegsi sañu ma ko seetal loolu nettaliwaat na balaa may continuer lii ñëpp di dégg mu ngi ci YouTube bi ñëpp a ngi koy dégg lii dama koy wax pour nit ñi xam ne am kilifa dafa baax nee na ñuy ziyaare Seydi Aboubacar nee na maa ngi ca rang ba te rakkam la bu ko neexoon mu jaare fa la ñëw nee na maa ngi ca rang ba nee na xaw ma garde cercle bi lu ko ci yàlla xiiree rek
nee na mu ñëw ba ci man rek tëgg ma mbéj teel ne ma yaa yàq rang bi duggal ci biir wallaay mu ngi ci YouTube bi ñëpp a ngi koy dégg nee na nit ñi ne kër ne këpp ne ko yow ki nga mbéj xam nga ko kii di rakku sëñ Babacar Si Alaaji Maalik leen bokk jur nee na mu ne kon juumte la nee na mu ñëw ba ci man déey ma ne ma kaay ma yóbbu la jaaral na le nga ñëw ma yóbbu la ci góor gi ma ne ko ah déet bul bari man nag li ñëpp bëgg laa bëgg bàyyi ma marang ba yegg nee na wax ji bëgg a bari ma ne leen hee yéen la mbéj wala man Abdou la mbéj ñu ne ko yow la mbéj mu ne kon bàyyi leen maag jaamam yàlla maa ngi ciy sant yàlla ndax xaw ma lu ma def yàlla ba yàlla yebal ab jaamam mu di ma mbéj maa ngi ko koy sante seetal loolu te sëñ Babacar Si a tax sama am loolu mu ngi ci YouTube bi ñëpp a ngi koy gis sëñ Abdou ne blouse laa sol bu ñuul bu amuli poos sax boole ci ndax bañ luy tànqal Seydi Aboubacar nee na mu ne ma ne ko defal ma ñaan nee na ma tàllal mu ñaanal mu ne billaahi solu ma daal la wëññeekuwuma sama kër mu ne tànki neen yooyu laa def utali gaar ba dem fekk train dem ma fas yéene dox mu ne bi may jéggi raay ba la am oto bu ma dab ne ma foo jëm ma ne ko fii rek mu ne ma duggal nee na moo ma yóbbu ba Ndar ñu jox ma fa oto bu ma yóbbu ba Fuuta mu ne def naa fa 3 weer yére bi ma fa sol soppiwu ma ko mu ne dem naa ci dëkk boo xam ne ba ñuy dem ci dëkk ba chauffeur bi daf ma ne essence bi jeex na nee na ma ne ko luy sa yoon ci essence dawalal rek sëñ Babacar la ñuy doxal soxla mu ne 3 weer def naa ko Fuuta yére bi ma sol soppiwu ma ko ci noonu laa ñibbisee mu ne ba may ñëw xaalis bi ma indil Seydi Aboubacar ëmbi xaalis la ëmb comme ëmb fóot nee na ma teg ko ci loxoom mu ñaanal ma yàlla waaw loolu kan moo ko ñeme ci bii jamono mooy sa maam la yàlla defal lim defal muñ sëñ Babacar Si radiyallahu anhu